salaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen xarit seen surga Malick Diop ma ñëwaat tey si suñu ay émission suñu yaakaar si xët bi ñu jagleel weeru Injiil indiwaat ak yéen beneen jukki si Injiil li nga xamante ni moom la yàlla wax si Insa almasi bi li nga xam ne moom la Insa wax si moom si boppam waaye li nga xamante ni mooy nit ñi nga xamante ni ñoom la bokkaloon jamono yonent yàlla Yaxya bokk si ak yeneen boroomi xam-xam wax itamit si moom kon suñu jukki juróom benn si Injiil Yowanna saar juróom benn tàmbalee si aaya benn ñu gis ne Yeesu dafa defoon kéemaan maanaam dundal mbooloo mu bëri jox leen ñu lekk kon si foofu la ñuy tàmbalee tey ji suñu jukki mu ne si Injiil Yowanna saar juróom benn tàmbalee si aaya benn gannaaw loolu Yeesu dafa jàll dexu Galile maanaam dexu Tiberiyaat mbooloo mu bare topp ci moom mbooloo mi topp ci moom ndax gisoon nañu firnde ya mu wane bi mu wéralee jarag ja Yeesu daldi yéeg sa kaw tund ya toog fa ak ay taalibeem fekk na booba bésu mucc ba di màggalu yawut ya jub si bi Yeesu xoolee gis mbooloo mu rëy di ñëw si moom mu ne Philippe kenn si taalibe yi fu ñuy jëlee mburu mu ñu leen dundalee bi muy wax loolu it da doon seetlu Philippe ndax xamoon na booba li mu waroon a def Philippe ne ko peyorug juróom-ñetti weer sax du tax ñu mën a am lu leen doy ci mburu ba kenn ku nekk ci ñoom am ci dog bu ndaw keneen ci taalibe ya di André ñu bokk ak Simon Pierre ndey ak baay ne ko am na fii ci mbooloo mi ab xale bu yor juróomi mburu ak ñaari jën waaye loolu lu muy jëriñ mbooloo mi yépp Yeesu daldi ne taalibe ya na ñépp toog fekk ñax mu bare amoon na ca bërëb ba noonu góor ñépp àgg suuf waroon nañoo mat juróomi junni Yeesu daldi jël mburu ma gërëm yàlla ba noppi séddale ko ña fa nekkoon mu jox leen itam jën wa ba ñu doyal sëkk bi ñu lekkee ba regg Yeesu ne taalibe ya dajale leen desitu mburu mi ba dara du ci réer ñu dajale ko daldi feesal fukki pañe ak ñaar ak desitu juróomi mburu ya ñu doon lekk bi ñu gisee firnde yooyu Yeesu wane ñu ne dëgg-dëgg kii mooy yonent bi war a ñëw ci àddina si Yeesu gis ne dañu ko nar a jël si ngir fal ko buur mu bàyyi leen fa dellu moom rekk sa tund wa kon benn pàcc bu ndaw si li nga xam ne gis nañ ne Insa fuloon na juróomi mburu ak ñaari jën ba dundal si mbooloo moo xamante ni daanaka juróomi junni góor rek la ñu wàññi woon jigéen ñi ak xale yu ndaw ya kenn limu leen woon kon mu nekkoon benn si kéemaan yi Yeesu defoon si jamono jooju waaye bu ñu wéyalee ñu gis itamit ne Yeesu defaat na beneen kéemaan mooy dafa dox si ndox bu ñu wéyalee nettal bi ma wéyal mu ni bi timis jotee taalibe yi wàcc sa tefes ga dugg si gaal jàll dem sa dëkku Capernaum booba guddi woon na te Yeesu agseegul si ñoom dex gi yëngu na lool ndax dafa ngelawoon ak doole bi ñu joowee lu bare lu war a tollook juróomi kilomètre ñu seen Yeesu muy dox ci kaw dex gi jëm ci ñoom ñu daldi tiit waaye Yeesu ne leen man la bu leen tiit noonu ñu nangu ko dugal ca gaal ga daldi teer fa mu waroon a teer fa ñu bëggoon a teer ca ëllëg sa mbooloo ma des sa geneen wàll ga gis ne genn gaal nekku fa gaal ga fa nekkoon dem na xam nañu ne Yeesu bokkul woon ak taalibe ya ci gaal ga
ndax ñoom rek àndoon waaye yeneen gaal yu jóge dëkku Tiriyaat ñëw teer sa wetu ña fa nekkoon. lekkoon nañu mburu ma gannaaw bi borom bi sante yàlla ba noppi. bi mbooloo ma gisee ne Yeesu wala taalibe kenn nekkatu fa ñu dugg ca gaal yooyu dem seeti ko ca Kapernaum. kon ñu gisaat fii beneen kéemaan mooy kanante ni Yeesu dafa dox ci ndox mi fekk ji taalibe yi ñu tiitoon lool. taalibe yi tiit yaakaar ni njuuma la fantôme la, waaye Yeesu ni leen dal leen def leen ndànk man la. dalal seen xel te ñu nangu ko yége ci gaal gi. kon ñu gis ko mu nekk kéemaan bu rëy ne almasi bi insa dox na ci kaw ndox mi lu tollook 5 kilomètre ñu ko waxee dem fekk ci ay taalibeem te dugg ak ñoom ci gaal te gaal ga teer ak jàmm. kon mu nekk benn pàcc bu njëkk ci saar juróom-benn Injiilu Yowanna. ndegam dafa xaw a guddi dañ ko def ñaari pàcc. kon mu ngi noonu su fekkee am ngeen ay laaj yéen ñi nga xam ne ngeen baaxoo di ñu topp mën ngeen ñu bind ci WhatsApp wala ci Messenger wala sax ngeen def commentaire te dinañ leen tontu indi leen ay leeral ndax li Yeesu def rëy na lool bu ñu ko bëggee toog di faram-fàcce dana gudd lool ba du neex a seetaan moo tax ñu koy defee nii. kon seen mbokk seen xarit seen surga Malick Diop ci suñu ay émission sunu yaakaar ñoo doon séddoo ak yéen lii di leen jox dig daje bu yàggul dara ci ñaareelu pàccu saar juróom-benn bu Injiilu Yowanna. jërë ngeen jëf na leen yàlla sàmm te barkeel leen.